أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. waaw ñu continuer leçon yañ daan def mooy yañ daan ngeen xàmmee ni ci mbind mi. tey ñi ci gis jamo taksir suñu benn follower moo ñu ko signalé woon masha allah nañu jamo taksir ak mudaaf ilay parce que dafa gisoon def nañ jamo muzakkar salim def jamo muannas salim kon war na des jamo taksir mooy jamo bu mujj bi. waaw bëgg nañ loolu bu baax a baax kontaan ci. léegi nag dañu ñëw si jamo taksir mooy lan. jamo muzakkar salim dañ daan wax nañ koy defee ak i'raabu jamo muzakkar salim ci noonu lañ daan defee tam ci jamo muannas salim mais jamo taksir mooy lan. taksir mu ngi jógee si kasra dam moo tax mu ne jamo taksir ñu xool mooy lan mu ne woo mooy maa loo xam ne dal la tegtale na ala akthara ci li ëpp min isnayni ci ñaari góor aw isnatayni wala ci ñaari jigéen. yaa ngi dégg moom jamo moom góor la ak pour jigéen ñëpp lay laal. léegi nag naka lay demee mu ne la déedéet waaye nag bi taxyiiri suuratihi maanaam da ngay changer image u mufrad bi nu meloon day soppeeku tamit bi taxyiiri changement suurati melokaanu mufrad bi nu meloon day soppeeku moo xam ci maska wala ci formation wala ci composition xuruuf noonu la fay demee. mu ne exemple tiflun xale bu góor mu ne atfaalun gis nga ay xale góor kon fii lan ma fi yokku gis nañ hamza yokku na alif yokku na kon gis nga loolu mooy taksir day yokku wala wàññeeku. léegi mu dolli si kitaabun ab téere kutubun ay téere gis ngeen alif bi hamza bi génne na loolu mooy taksir kenn mënul wax nii lañ koy defee mais da ngay jàpp le maximum possible. kon kitaabun gis nga masque bi changé na ku kaaf gi taa bi changé muy kutubun ñi dindi alif yooyu na si jigéen si yu góor la ñëpp yii yëpp mais bu doon si jigéen shajaratun garab jigéen la si arab parce que taa marbuta moo tax ashjarun ay garab gis nga day modifier toujours. dégg nañ madinatun mudunun gis ngeen asadun ab gaynde kon usudun ay gaynde gis ngeen léppay modifié wu yokk nañ fi waaw changé masque hamza bi. tilmizun élève bu góor talaamizun ay élèves yu jigéen ay élèves yu góor muy mbooloo ay de kon moom amul régal xaayda mais parce que moom mufradam ak jamoom dañuy wuutee ci ay xuruf wala ci ay maska. bu doon fee la saalim lu tax ñëw mu annas saalim wala muzakkar saalim ñoom da ngay ñëw rek yokk mufrad bi day wér mais mufrad bi ak jamoo bi da nga yokk waaw ak noonu rek wala yaa ak noonu wala alif ak taa bu dee si jamoo annas saalim mais kii moom day changer complément baat bi montage yi lay changer waaw yokk pièce wala mu wàññi pièce. léegi nañ wax bi léegi nag ñu dem si i'rab bi mooy wàllu maska yi kañ lañ koy damm kañ lañ koy fataha wala yooyu comme niñ ko defee woon si muzakkar salim ak muannas salim. muzakkar salim waaw lay rafaaye muannas salim damm mais kii lan lay def mu ne yurfa'u def na rafaa maanaam dañ koy damm mu ne si place rafa jamu taksir bil alifi bi dammati kon bi dammati ci damm gis nga bi dammati moom place damm bu dee place rafa damm lay utiliser. wayun zabu mu fataay bil fataxa ci fataxa wayu jaru mu kasrawe bil kasrati ci kasra maanaam place jar kon kasra lay jël place nasbu fata place rafa damm gis ngeen moom comme mufrad bi benn la ñoo bokk lu ñu leen ate comme yalan bu moo ngi fo al awlaadu xale yi góor yi lu tax du parce que fii faayil marfon jamu taksir la gaa waaye jamu taksir amul problème moom damm bu dee place damm lay nangu damm. raaytu gis naa al awlaada xale yi góor yi gis nga da kon kooku mafool bii la moo tax ñu def ko fatax nangu na loolu. sallama nuyu na al ustaaz ala talaamiidi ci xale yi ci élèves yu góor yi gis nga zi moom nangu na kasara
bu doon jawmu annas saalim nag ay waaw ak nun ak yaa ak nun nga fay nekk di xool jawmu zakar saalim, mais moom comme mufrad bi benn la. kon ñu jàppee ko noonu sama gaay, lu ngeen ci am commentaire ngeen joxe ko ci commentaire yi, lu ngeen di yokk ci exemple ngeen jox ma ay exemple jamu taksir yu bari nag ci commentaire yi loolu lay xaar. waaw, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.